Mohamed Ali Mouba Yembogou. lii date bi reporté nañ ko officiellement démb ci assemblée nationale ku nekk dégg na kii di ministre de l'intérieur défend texte boobule Antoine Diome moo demoon ci front bi daanaka moo demoon ci hémicycle bi fekk fa député yi surtout waa l'opposition di ko xaar di ko ne léegi nag ñëw nga ñu la doon xaar yow mi ñëw nga léegi nag nañuy leeral affaire yi yow da ngaa bëgg a reporter élection d'accorduñ ci sama naataango ne looloo am waa nuñ ko bëggee woon à majorité bi loolu la ñu am ndaxte ku nekk gis na léegi au plus tard 31 janvier 2022 la ñuy tenir élection yooyu la ma naataango ne majorité mécanique bi moo dicté li nu mel sama naataango bi di Sud Quotidien nee na assemblée nationale acté na décision boobule ku nekk gis na ko nu man damel ka noonu sama naataango bii di journal Les Échos ne waa loolu am na waaye nag nguur gi nangul na l'opposition benn ne ko waa léegi reporté nañ ko waaye nag nangul nañ ne li ñu indi amendement boo xamante ne day ramener date boobule 31 janvier parce que ku nekk xam na nguur gi daa bëggoon ñu tenir élection yooyu 27 février sama naataango ne loolu kese la opposition bi am daanaka amendement boobu kese ndaxte lu ci des moom def nañ ko sama naataango jox parole nag député yi nekk ci opposition bi kii di Cheikh Bamba jël parole ne waa lii mooy lan yow nga yor majorité ma kenn rek di dogal lu la ne loolu mooy lan lii booy wone jaay doole nekk xam na am na ndege sere boo xamante ni ñu ngi koy préparé ñu laaj ko moom Cheikh Bamba Dièye lan la ci gis mu ne xam nga lan la du local yi kese moo leen intéressé de ñii waaw majorité dañoo bëgg a repousser législative yi waaw au delà de la présidente loolu lañ bëgg sama naataango joxat parole kii di Cheikh Mbacké Bara Dolly kooku bi muy waxtaan ak Antoine Diome mu ne ko yow Antoine Diome yow Antoine Diome ministre de l'intérieur waaw ma fàttali la yéen da ngeen ay incapable ngeen mënoo leen organiser élection yi nu mu gën a gaawee lii mooy lan reporter rek ñëw di reporter élection waaye nag ma wax la benn mbir yow mais Antoine Diome waxal sa gars yi bu ñu fàtte sénégalais yow mun nañ fajal seen bopp seen mer xam ngeen ko jarul ñu koy waxaat fii xam ngeen lu may wax xam ngeen fu may jox jarul ñu koy waxaat fii xam ngeen temps yi luñ leen def sama naataango bii di journal Vox Populi dellu si nag ci journée boobu nag ndaxte ku nekk xam na débat bi dafa uloon démb ci assemblée nationale Vox Populi ne waaw maa leen kay nettali waaw ponchim bi diggante kii di Moustapha Diagne ak député de l'opposition ku nekk daa bëgg a def lu ñuy woowee motion préjudicielle daanaka indi ay affaire indi ay question préalable jàppal bàyyi balaa ñuy dugg ci débat yi waaw daanaka ay ndëgg sërëg ay piège ngir débat bi bañ a avance sama naataango ne loolu moom bëri woon a dem looloo taxoon sax kii di Moustapha Diagne daa meroon wax taisez-vous ba sonn mer sama naataango ne looloo am waaye nag ku nekk xam na Antoine Diome procureur la moom bàyyiwul dara waaw lépp luy préjudiciel dafa tax a jël ñaar dóor ci suuf loolu la def sama naataango bi di journal Vox Populi jëlaat parole ne waaw séance démb bi ku nekk xam na promesse yi mu joxoñoon finalement tenir na waaye nag local yi moom dañ leen délocaliser sama naataango bi di journal Vox Populi ne waaw élection yi locales yi dañ leen toxal loolu am na léegi nag man benn question mooy sama problème ñu laaj ko moom la man question mu ne léegi nag locales yi dañ leen toxal législative yi naka lay mel dañ koy tenir wala dañ koy toxal moom waaw ndax dañuy coupler wala dañuy découpler lan la ñuy def loolu laa bëgg a xam ñu laaj sama naataango moom lan la ci mu ne man question yooyu laa posé waxuma li am na wala amul waaye nag question yooyu moom posé naa ko sama naataango journal Les Échos ne waaw loolu am na question yooyu posé nga ko waaye nag man démb ma nettal leen beneen problème bi amoon ci assemblée nationale affaire Adji Sarr bi waaw Adji Sarr dinaa ko wax ndaxte du affaire locale yi kese ku nekk xam na l'opposition bi laal na ko ak nguur gi ku nekk di wax ci affaire Adji Sarr maître Djibril War ne waaw xam ngeen lan la lu ñuy njaag kii di Ousmane Sonko moo njaag moo dem suite ba ti dimanche wu fekki foofu Adji Sarr ku nekk xam na li mel moo defal loolu boppam waaw lu xew ci ay violence moo ko indi moo rey lu xale yi nañu xam dëgg Mariama Ndiaye député boobu ne waaw loolu am na waaye nag man damaa bëgg ñu respecter droit Adji Sarr rek ndaxte ku nekk xam na présumé victime la waaw moom dañ ko war a protéger man loolu laa jàpp ministre Antoine Diome biñ ko laajee na réagir ci loolu def nay patt rek di leen xool patt rek xool rek luñ ko laaj ci affaire Adji Sarr rek mu ne patt rek di leen xool dara jàpp ñaamoon sama naataango ne looloo am ci loolu sax l'opposition bi ne waaw nañu xam dëgg ñi bëri ñi feetee ci nguur gi ay poltron lañ daanaka kenn kese moo doon défendre nguur gi waaw kii di Abdou Mbow moo doon défendre nguur gi ci manifestation yi koo woo boîte vocale wala doo gis kenn du wax ñëpp ragal moo tax député de la diaspora bokk ci PDS Mor Kane Ndiaye ne waaw Abdou Mbow dañ ko war a fal premier ministre daanaka moom moo war a nekk premier ministre loolu kese Abdou Mbow bi mu jëlee parole ne ñu ngeen may tàggee nii waa dégg naa leen waa baax nu ngeen may tàggee nii léegi lii yëpp baax na dégg naa ko jàmm ak salaam lu dul jàmm ko gën man kenn du ma boole ak sama waapat gis naa fu ngeen may yóbbee baax sama naataango bii di journal L'Observateur xëy nag waxtaan ak kii di bâtonnier bi di maître Leyti Ndiaye mooy njiitu avocat yi moom nag waxtaan ak L'Observateur ci ay questions yu bëri surtout ci affaire Adji Sarr bi sama naataango laaj ko nag naka la gisee lu nu mel mu ne affaire Adji Sarr bi man du ma dugg ci
dossier bi de ku nekk xam na li nu mel waaye nag wàllu nuñ ko doon gérer avocat yi man mën naa ci wax waaw ndaxte gis naa ay avocat yoo xamante ne léeg-léeg duñu respecté yoon lu mu wax ci wàllu woowu moo tax dama intervenir oon ngir ouvrir yenn procédure discipline ndaxte su ma la waxee arrêté wo am na fu ma lay tey looloo taxoon ma ubbi woon ay procédure judiciaire kante ay yenn avocat yoo xamante ni dañuy dugg ci loo xamante ni waxuñu leen daanaka waruñu ko laal sama naataango bii di journal Source A xëy nag wax ci Aliou Ndoye nee na nag Aliou Ndoye ministre de la pêche waxtaan na démb ak ñi bëri ci wàllu pêche bi waaye nag waaw pour la première fois Gaye Pes bu Sayer Seck groupe Aliou Thiam bi wala COSEPRO wala yeneen groupe yi nekk ci secteur bi yépp ñu nangu wuy ji kii di Aliou Ndoye ñu waxtaan ak moom ci loolu nag ñu ngi waajal conseil présidentiel bi war a am ci pêche artisanale bi ñu war ko amal ci njeextal weeru mai ñuy xaarandi nag suba dimanche gi ci 4 avril bi combat diggante Eumeu Sène ak Lac 2 sama naataango bi di journal L'Observateur ne le fou au bord du lac waaw ñoom ñaar daanaka Eumeu Sène borom def du wër mooy jongante ak Lac waaw dañuy xam kuy man sama naataango bi di journal Enquête ne affiche retrouvaille la am na ay enjeu yu bëri nii affiche bi day tax kon lamb ji génn ci ku di ju bët sétagul ndaxte ku nekk xam na coronavirus bi def ko daanoon complètement kon affiche bi day tax lutte dekkiwaat sama naataango bi di journal L'Observateur ne lii de moom man nu ma ko gisee règlement de compte la diggante Eumeu Sène ak Lac 2 Gaston Mbengue promoteur bi nee na di ngeen di gis bés man naa bés boobu de da ngeen di gis spectacle waaw di jamais vu loolu moom promet naa leen ko jërë ngeen jëf. Comptoir commercial